soxna Mariama Sey mi nga xamante ni moo jur Seydina Ousmane maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yar ci biir këram ba nga xamante ni bi mat naa dem kër dafa ñëw ci sëñ Touba wax ko sëñ Touba ni ko boo demee indil ma ko Cheikh Ibra jël soxna Mariama Sey yóbbu jox Serigne Touba téye na ko ci këram ay weer soog koo jox maam Thierno Birahim ñu bari dañuy faral di laaj Serigne Ousmane lan moo tax mu ami Baye Fall foofu la jógee dañ di ay Baye Fall pire 100%. ndax li ma wax léegi ci Serigne Touba ak Thierno ku la yar def jikkoom ci yow. sama maam Mariama Sey mi ngi may nettali nee na Serigne Ousmane bi mu ñëwee àdduna nee na jël na ko fi bis yóbbu ko ci maam Cheikh ci ndigalul maam Thierno Birahim ndax ndegam ci loxoy maam Cheikh la jóge woon bi Serigne Ousmane ñëwee ndax dafay toog lu yàgg amul tu tànk bi Serigne Ousmane ñëwee àdduna mu toog ab diir mu borom daaru jox ko ndigal ni ko yóbbul maam Cheikh bi mu ko yóbbulee maam Cheikh fekk ko ci biir kër gi nee na bi mu agsee dugg fekk maam Cheikh toog ci kaw lal benn lal nee na bi mu ko xoolee dafa wàcc ci kaw lal bi jël Serigne Ousmane ci ñaari loxom wàcc fi mu toogoon teg ko fa ni ko soxna Mbere ndax moom daawu ko woowe soxna Mariama soxna Mbere la ko daan woowe teg ko fi mu toogoon ni ko soxna Mbere gan gu toll nii boo koy am di ko yóbbu ci barab da nga ko yëgle ñu mën koo waajalal daal di tim Serigne Ousmane di yéemu ci moom di ko ñaanal loolee nag moo waral tey bu ñu nee kër Serigne Ousmane nekk Baye Fall ñu bari xamuñu histoire bi loolu moo ñu jotale ci ñu dañu màndargaale ay Baye Fall te dañ di ay Baye Fall nag 100%. soxna Mariama Sey mi nga xamante ni moo jur Seydina Ousmane